fidèle ami téléspectateur Arafat TV ñu ngi leen di nuyooti bu baax a baax yéen suñuy internet yi nga xam ne waxtu wu nekk da ngeen ñuy bàyyi xel di topp waaye itam di teewlu lépp loo xamante ni ñi ngi ko fi analyser comme ay xibaar ak ci commenté dellu seeti tey ñi ngeen gisati décor bi nga xamante ni moom ngeen amati tey environnement bi parce que nag liñ ci gën a poussé mooy wane bu baax a baax solos li nga xamante ni moo di environnement bu dund période bi ngeen di gis lépp day am vert waaye itam am climat boo xamante ni bu naturel lay doon waaye itam bu neex a nooyi lay doon waaye itam buy ànd ak wér-gu-yaram sax boole ko ay gàncax yoo xamante ni yu am yaakaar la fileeki quelques mois ñu mën di góob suna si actuellement ñu ngi yey mboq mi ñu ngi ci ñebbe ji et tout ça doon yu am solo tey ñu ngi war a taxaw ci ay commentaires yoo xamante ni seen biir actu commenté lay doon mbirum politique toujours moom lay doon li nga xamante ni moo di waaye itam wala boog itam ay arrestation yoo xam ne dinañ ci taxaw commentaire si mu mel ni gis nañu bëccëgu démb ki la di Bougane Gueye Dany nekkoon fa nga xamante ni moo di cybercriminalité ginnaaw convocation boo xamante ni defoon nañ ko jëmale ko ci moom jëmu jodi Bougane Gueye Dany di leader bu mouvement gëm sa bopp moom Bougane Gueye Dany ginnaaw ay propos yoo xamante ni tenir na ko amaana ci ay vidéo yoo xamante ni ñooñu le di saytu wàllum sécurité wàllum li nga xamante ni moo di kaaraange gis nañ ko mu daal di ko yëkkati waraloon ñu daal di ko convoqué démb li nga xamante ni nag moo di convocation beeg na mu demee ak itam na mu wuyjee am na ci quelques comédie bu ci am buñ ko sañ a waxee noonu parce que Bougane nee woon na ci ay kàddum bokkul ci ñi nga xamante ni dañ leen di convoqué ñu war a wuy ji yoon woo ndaw ñi leen kaay leen buukul pour que défendre ma waaye itam ñàkk wuy ji yoon waaye gis nañu moom président Bougane boobee laataa ko muy dem ca guddi ga def na benn taxi bu gàtt di xamle heure de départ bi nga xamante ni moom lay am waaye itam fa nga xamante ni fa lay déparé te loolu nag jàpp naa ne li olofay wax la wax ju yegg dafa ko moom al isaara takfii liman aqal kon nag ñun ay boromi xel lañ buñ déggee kenn koo xamante ni joxe na heure de départ waaye itam joxe itam lieu de départ mooy ñëw leen ngeen fekk ma fa wuy si ma fa est-ce que bi nga xamante ni jóg nañu wala boog itam pare na pour war a dem wàccaay weeg la ca biir lan la woon da doon sangoo ki saafara da doon waaj pour takk wala boog itam sac bi da koo réeroon ci biir gis nañu ne am na tuuti décalage wala boog itam retard boo xamante ni marqué na ko parce que 8h30 la annoncé woon sama sant gi ba sax man teel naa xëy dem dama leen di tooñ rek xëy teel a suivre li nga xamante ni moo di direct yi nga xam ne moo fay am mais xaar nañu 9h 10h presque 11h moom xaas Bougane daal di génn départ waaye ci ba muy départ itam discours bu gàtt wala boog itam kàddu bu gàtt ba nga xamante ni wax na ko boo ko dégloo ci koo xamante ni gisoon nga conférence de presse bi mujjoon def wala boog itam déclaration bi mujjee woon def xam nga ne mbir mi jege na lool mbirum ku doon xaru xam nga toujours damay wax gars yi que ne kuy xaru foo ko fekk bu ñàkkee bakkanam def na effort pour génn ci xaru googu wala boog itam ci rëcc mais dinaa gën a ñëw tuuti ci leeralal leen maanaam acte bi nga xamante ni gis nañ ko liy firndeel que ne Bougane démb meloon na ni kuy xaru mooy bi nga xamante ni convoi bi topp na ko ñu gis ku mel ni Anta Babacar Ngom dèjà ku mel ni ab jigéen wax dëgg yàlla nga jëm ci exercice bu am solo boobu nga xamante ni jàpp nañ ne mbirum jaay ngóor la jaay fit la jëm ci xare la mais wax dëgg yàlla nag jigéen donte sama jabar nga sax dooma jiitu ci sama kanam man maay nekk au devant de scène xam ne kay bu ko defee maanaam ëllëg ak ginnaaw ëllëg bu ñu nett li mbir mi kenn du ne wax dëgg yàlla jigéen moo jiitu woon xare bi te xare bi góor moo ko waroon jiitu wax dëgg yàlla ñu gis benn moment Anta Babacar moo nekk ci kanam Bougane nekk ci ginnaaw ma ne mais y a quelque chose Bougane na waaxu de mooy dabi ji Anta Babacar mais garaawul mais ñu gis bi nga xamante ni dox nañ di njaab ba jege buntu bi mu mel ni Bougane bu ngeen xoolaatee doxin bi ak njàpp bi dafa mujjoon mel ni xale buy jéem dox maanaam tànk yi dox bi xaw a yéex trop ralenti ba ma jàpp ne sax maanaam gars yi ñoo tegaat vidéo bi kii vitesse bi xaw ko ralenti tuuti mais bi ma xoolaanatee direct bi laa ne moom kilifa gi moo doon doxee nii léegi nag lan moo waral ba mu yegsee ba foofu maanaam ralenti googu ba itam tuuti jàppante am fa tuuti ci ay ñooñam ak ñi nga xamante ni ñoo di takk deer yi voilà loolu yëpp jàpp naa ne surtout benn affaire kese lay expliqué mooy fii ma jëm kat wax dëgg yàlla bi may wax jàpp ma woon ne sama wax ji war na ma fi mën a indi mais loolu côté justice la moo tax dinaa ñëw ci jeexital gi analyse bi nga xamante ni moom laa ciy def ci selon man sama gis-gisu bopp que ne bu ma sañoon duñ ko convoqué bu ma sañoon ki la di Cheikh Yérim Seck duñ ko convoqué bu ma sañoon ki la di Kader Dia peut-être le moment duñ leen convoqué surtout que ki nga xam ne moo di Bougane Gueye Dany li tax ma wax loolu mooy leader politique la boo xamante ni assumé wul ab leader politique am parce que toujours da ngay yëg ne buy wax daf naan ñoom homme politique yi c'est-à-dire que kon moom mooy nangoogul ba léegi ne politique lay def kon nag loolu jàpp naa ne bokk na ci li ko gën a lor parce que sénégalais yi pour ñu ñëw sa place jënd da ngay reconnaître ne commerçant nga mais boo dee jaay dara te ku la laaj nga ne ko du ma commerçant jaayu ma jënd ma mais duñu am confiance yu ñëw am soxla ñëw ci sa place di ko jënd si mais Bougane toujours day dàq ay responsabilités parce que buy wax daf naan les hommes politiques ñoom homme politique
gi que ne moom du homme politique comme que nag moom doonu ko jàpp naa ne kon duñu xaar wala boog itam am résultat ami parrainage ami carte yu bëree bëri dem di ko teg si loxoom parce que comme moom nekkul considéré li nga xamante ni moo di jëfam wala boog itam li mu nekk jàpp naa loolu mooy expliquer cër bi nga xam ne mu bëgg ko ci politique te mënu ci koo am dëgg-dëgg léegi nag li tax man la d'accorduma wala boog itam bu doon man du ma ko convaincre ci période bi waaye itam li ko expliquer ci sama gàtt xalaat bu gàtt mooy gis nañ séparation buñ mën a jàpp ne am na diggante leader yi nga xamante wala boog itam kilifa yi yor état jamono bi ak ñi nga xam ne moo di justice parce que bu dee côté politique bi képp bu doon Ousmane Sonko moo yor ordre di joxe wala boog itam ndigal di joxe yàlla xam ne ne période bi du ci convoqué ki nga xam ne moo di Bougane Gueye Dany parce que le fait que nga may ko aura démb toute la journée direct yi base yu seen caméra ci moom mu am possibilité di wax comme si que naan Ousmane Sonko bu ma bëggee liquider dina fexe ay loxoom takk loolu yëpp ñu koy jël di ko relater di ci wax jàpp naa ne code boobu wax dëgg yàlla su doon Ousmane Sonko la ak ni mu xamee politique ak niñ ko ak nim maanaam ni mu bénéficié woo ci lu ni mel jàpp naa ne du mooy opportunité boobu benn adversaire boo xamante ni fii la quelques mois nga war a jànnoo ak moom ci ay élections yoo xamante ni législative la jàpp naa ne kon li ko expliqué rek mooy convocation bi amul daraay politique loo xamante ni nekk na ci ginnaaw li may yàgg di wax nag c'est juste temps bokkul ak temps politique ñoom ñi nga xamante ni ñooy convoqué di jàpp wala boog itam di tëj wala boog itam di def lu ni mel jàpp naa ne ñoom bokkuñu ak li nga xam ne moo di légion politique yi nga xam ne ñooy xam 17 octobre wala boog itam 17 novembre élection législative moo ciy xew liste APR am na liste nangam am na ñoom loolu seen yoon nekku ci buñ jàppee ne ci place publique bi am na ci koo xamante ni maanaam def nga lu jéggi yoon rek ñoom buñ lay woo ci base boobu lañ koy teg keneen koo xamante ni mooy itam kii woon nañ ko te bu ma jumul sax bàyyi nañ leen ñoom ñett ñëpp mu di Kader ak itam ki nga xam ne moo di Cheikh Yérim Seck ñooñu seen analyse du bokk ak bi nga xamante ni moo di bu Bougane parce que Bougane casquette homme politique bi moo tax donte la nag homme politique taxul nga am benn légitimité loola neex nga wax wala bëgg itam loola neex nga def ñëpp d'accord nañ ay critique ñëpp d'accord nañ ngay dénoncer mais nga teg ko quand même ci xam-xam teg ko ci ay principe teg ko ci loo xamante ni yar ak teggin la respect la mais Ousmane Sonko daana def nangam est-ce que dafa war a tegtal ne yow itam noonu ngay def wala déet te itam Ousmane Sonko est-ce que dafa xëy def li nga xamante ni moom nga jàpp ne da ko daan def non parce que li taxoon Sénégal yëpp fekk si ko si ba tax mu am aura bi mu am jàpp naa ne nekkul ne dafa xëy rek def ko nekkul itam loo xamante ni daf ko def ci façon comédie comme ni ñu gisee Bougane di ko defee bu ñu ko sañ a waxee noonu mais lépp daf ko tegoon peut-être ci ay étape bu ñu tollee fii mu yëg ne yëgati nañ tel teg ci kawam mu waxee comme discours boo xamante ni foofu la ko war a waxee mais Ousmane Sonko ku ko suivre 2016 17 18 19 ba 20 21 jàpp naa ne yaa ngi doon gis Ousmane Sonko boo xamante ni bu amee changement bu gis ci moom ñu ngi ko gis depuis nga xamante ni teg nañ affaire Adji Sarr ci kawam mu yëg ne nag machine judiciaire wala bëgg itam appareil d'état si boppam nam leen jël teg ko ci kawam pour menacer ko wala bëgg itam pour liquider ko politiquement ci lañ doog gis Ousmane Sonko boo xam ne bu radical la buy wax yenn discours yi mais bu dee ku mel ni Bougane bëgg a xëy rek yow naan sa café gu tàng rek ne voilà Ousmane dana ma rey mbaa ma rey ko bëgg a xëy wala bëgg itam gontu naan sa caagiri rek voilà quelque ans tuuti say wet naan sa café rek bëgg ne voilà Ousmane Sonko bu ma bëggee liquider ay loxoom dina tax a deret loolu pour Sénégal bi dégg ko day dem ba naan sax est-ce que kii nekkul na dafa fan Ousmane waaye itam di ko politigal dem ba nga xamante ni day tëju ci biir bureau wala boog ci këram di déglu les discours après bu ñëwee jël même propos ñoom discours yi nga xam ne Ousmane Sonko teniroon na ko di ko indiwaat loolu jàpp naa ne amul ko importance bu dee côté Cheikh Yérim bi dinaa ci taxawaat ak Kader Dia c'est-à-dire que bu ñu nekkee ci am penc liberté d'expression ak lu mu mën doon amul liberté wala boog itam droit buy may doomu aadama que lu la neex wax que lu la neex def parce que nag dañoo gis wax dëgg yàlla régime bi yegg si en place bi mu yegg si ak léegi ay volonté yoo xamante ni mën nga xam ne lii volonté de déstabiliser le pays képp lañ ko mën dippee maanaam toog nga ci plateau am nga antenne wala boog itam am nga micro bu ñu la tegal c'est-à-dire que yow la sa ginnaaw sa yoon nekkatu ci yow li la concerné rek mooy jëmm ji nga xamante ni moom lañ ma waxloo ci moom ban naqar laa war a am ci moom après naka lay waxee ba sama xol féex mais kooku nag wax dëgg yàlla loolu boo amee pour def ko sa saal ngay tëju wala boog itam sa néeg ngay tëju mais pas nga toog ci micro loo xamante ni maanaam public lay doon ñëpp di la dégg ngay avancer ci discours yoo xamante ni mën nga xam ne bu baax a baax lii buñ la woowul sax yow yaay am sikk sàkk ci ne est-ce que am nga réew bu am sécurité xam nga boo toogee ku mel ni Kader mën a jël accusation yu ni mel wala bëgg itam du yu ni mel du dëgg wala du dëgg la wala du dëgg loolu amul importance li am solo mooy intention bi ci nit ki am mooy dut bi muy jéem a semé ci boppu doomu aadama bi mooy ki nga xamante ni mooy soobu ci géej gi nga gëmloo ko ne ko da nga nekk ci jafe-jafe yu ko jar que ne yow sax sa njabootu bopp boo gisoon gaal guy dem da nga leen ci yëpp yow sa bopp nga demaale loolu mooy yaa ngi koy encouragé de un beneen bi nga xamante ni moom laa ciy waxaat muy li mu wax que ne dafa am ay takk der wala bëgg itam ay alkaati yoo xamante ne dañ leen romb ñu laaj pour ñu samp léegi ñooñu ne non au lieu que ñuy samp ci yéen ñun sampoon nañ avant que ñu yegg si ci yéen loolu jàpp naa ne accusation la boo xamante ni même kii koy def dafa war a mesurer kàddu gi que ne est-ce que bu doon dëgg man maa am droit pour joxe ko wala déet xam nga nag ci année yi wax dëgg yàlla ak liñ jot a gis surtout que quelques mois yi nga xam ne moom la ñuy weesu dafa ëpp waaye itam weesu li nga xamante ni moo di journalisme ak joxe sa xalaat bu dee côté Cheikh Yérim Seck et tout lu toll ni ab gouvernement toog def seen ay chiffres def seen état de lieu comme ça nga am cër gudday ni war a taxaw ne maanaam carrément chiffres yi du dëgg day baax boo ne chiffre bi
bii du dëgg bu mu ne la maanaam 45 sacs moo nekk sama kër wala boog itam moom laa fekk nga ne ma chiffre boobu nekkul dëgg waaye fexeel ba confirmer ne ma 5 sacs nga fa fekk après mu leer ci bopp Sénégalais bi nga xamante ni dafa am loo ko teggil nga tegal ko fa dara parce que olof la lay wax daf ne foo teggi dara da ngaa fexe ba teg fa dara léegi nag est-ce que jaroon na convoqué est-ce que nangam kii ko bëgg analyser bëgg ko teg ci ndoddal Ousmane Sonko bu ko neexee mu ne bon yéen a doon woote lii la te lii bokkul ak changement yéen a doon woote rupture yéen a doon bañ ñu jàpp ñuy tëj te yéen a ngi koy def mais dañ leen koy nangul baax a baax ki def analyse boobu mais itam dañ koy wax itam bu mu def amalgame parce que justice bi nga xamante ni moo fi nekkoon au temps de Macky Sall justice boobu moo fi nekk ba léegi même membres yi ñoo fi nekk ba léegi waaye itam même loi yi ñoo fi nekk ba léegi du question de da ngay def assises de la justice suba ginnaaw suba nga régler problème mu justice bi loolu nag jàpp naa ne tuuti ñi nga xam ne ñoo am xalaat bi wala boog tam ay intellectuels yi nga xam ne foofu la ñuy waxee manipulation moo leen ci neex Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye ku ne xam ne dañoo dund injustice ba yegsi fi nga xam ne fa la ñuy yegsi kon bu ñu yegsee tey ñu gis ñoo xam ne ñu ngi leen di convoqué ñun li ñuy am de bonne foi mooy jàpp nañ ne Ousmane Sonko ci boppam bu sañoon duñu convoqué Kader Dia Bassirou Diomaye Faye bu sañoon duñu convoqué ki nga xamante ni moo di Cheikh Yérim Seck naka noonu Bougane Gueye Dany mais nag kan moo leen convoqué loolu mooy grande question bi parce que bu ñu amoon ñum kaddu ci biir justice ba war leen mën a wax jàpp leen ak bàyyi leen loolu mooy changement amul léegi nag li expliqué na changement am na mooy politiquement boo ci xoolee lii doonul lu leen arrangé te teewul justice def na ko kon mooy kon nekkul ne ñoo leen di def la wala ba nekkul ñoo leen di bàyyiloo léegi pour nga xam que ne la ñu jëlee woon ci assise de la justice boobu mënee su ko jëfee ba léegi de pour ñu bàyyi suñu xel yi ñuy fooy wala boog tam ñi bëgg fooy suñu xel pour loolu ñu mën ko amal dëgg-dëgg ba nga xamante ni Macky Sall daan jàppaloo waaye itam article 80 bi fi nekkoon yeneen ak yeneen yi nga xamante ni daf fi nekkoon di jàpp ay homme politique di jàpp nit ci délit d'opinion wala boog itam ñoom lañ ko mën tubbee Fall loolu nekkul loo xamante ni lu ñuy évoqué la nekkul loo xam ne lu ñuy créé la nekkul loo xamante ni itam lu ñuy dox ci ay émotion la ak itam ay xelaat wala boog itam de bonne foi non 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 ay article la ak loi yoo xam ne daf fiy tegee loolu Bassirou Diomaye Diakhar Faye daf ko fi fekk waaye itam bi mu ko fi fekkee mënu ko sensé lu dul ne dafa am majorité ci assemblée nationale ba nga xamante ni lépp loo xamante ni ñëw na ko moom pour réformer ko ci wàllu justice bi pour que jàpp gu bari gi waaye itam pour que liquider des adversaires politiques mu mën koo changé yow mi nga xamante yaa ngi toog di wax loolu mais fexeel campagnal ko waaye itam nga fexe convaincre les Sénégalais ba mu am majorité à l'Assemblée nationale bu yegsee nag ba toog ci li nga xam ni mooy fa ñuy changé loi yi ak fa ñuy modifier li nga xamante ni moo di loi yi bu changé wul wala boog itam bu deful acte jëm ci lu ni mel après nga critique ko nekk voilà yow woote woo rupture ba nga doon woote nekkoo ci wala boog itam la nga digoon askan bi bokkul ak li nga nekk yaa ngi jaay doole yaa ngi jàpp di tëj mais pour le moment ku nekk xam ne ne article ak loi yi fi Macky Sall bàyyi woon doon ci jàpp di tëj doon ci interdit ay manifestation doon ci interdit leneen ak leneen même loi yi moo fi nekk ba léegi la koy changé nekkul président bu toog këram nekkul premier ministre bu tudd Ousmane sant Sonko mais ay loi la yoo xam ne des koy modifier loolu defee wuñ ko palais defee wuñ ko seesu kër Maodo bu Pastef fenn rek lañ koy defee mooy assemblée nationale la tax nga mën ko def mooy député ya fa nekk mu wër na ne yaa fa ëpp cër ba nga xamante ni projet de loi ya ngi leen di indil pour que ñu def loo xamante ni day méngoo ak yow politique bi nga amoon avant nga yegg si ñu changé la ko mu méngoo ak moom kon foofu rek jàpp naa buñ ci xooloon jar na ñi nga xamante ni ñooy Sénégal yi jox majorité bi nga xamante ni moom la régime bi fi nekk actuel bëgg ngir ñu mën a def ay réforme ci changement yi nga xamante ni bëgg nañ ko ci li nga xam ne moo di système judiciaire moo xam ci bépp côté bu mu mën a doon jàpp naa ne loolu lu jara xàmmee la parce que manipulation bi daf ci bari encore une fois Ousmane la tudd sant Sonko taxul mu changé loi wala benn article taxul mu changé moom Bassirou Diomaye Faye benn loi wala article ak loi ya Macky Sall doon jàppee bi nga xam ne ni la fi nekkoon article yooyu ñoo fi nekk ba léegi li nga xam ne moo jógee ci assise de la justice pour ñu doxal ko te mu doon loo xam ne lu jaar ci yoon la il faut assemblée lay jaar ay député voté ko kon ngel la yow mi nga xam ne yaa ngi critiqué fexeel ba sa campagne na nekk rek nga voté li nga xamante ni moo di ñi nga xamante ni ñoo di état bi fi nekk actuel ñu am majorité assemblée nationale bu ko defee ëllëg bu Bougane waxee loo xamante ni amaana jàpp na ne xalaatam la délit d'opinion wala boog itam comme ça xalaatu boppam la kenn du ko jàpp kenn du ko mën a tëj kenn du ko mën a yóbbu ci yoon bu ko Cheikh Yérim Seck waxee kenn du ko mën a jàpp kenn du ko mën a tëj bu dee jàpp na ne lu simple la bu ko Kader Dia waxee kenn du ko jàpp kenn du ko mën a yóbbu ci yoon mais itam nga bàyyi xel ne maanaam liberté wu doomu aadama sa liberté fi mu yem foofu la man sama liberté yem maanaam Mansour Dramé ay liberté am du ko exercer bay xeeñ Abibou li nga xam ne moo di ay liberté boppam mais liñ gis dernier moment yi wala boog itam dernier mois yi passé xam nga ne du liberté du journalisme du leneen maanaam ak xamadi la goo xamante ni ay jëmm la yuy wane ne maanaam régime bi yegg si matuñu xamuñu danañ fexe ba déstabiliser li nga xamante ni moo di Sénégal mais nekkul leneen parce que da ngay gis koo xam ne day am temps d'antenne 1 heure de temps 2 heures de temps nga yëg ne li muy wax soxlawul argument soxlawul leneen soxlawul xam-xam soxlawul dara moom li muy wax mooy Ousmane dafa mën a fen Ousmane dafa nangam Bassirou dafa nangam Bassirou xaste loolu ci rëbina mbedd yi sax lañ ko doon faral di gisee te léegi malheureusement loolu amatul kon naka nga mën a toogee nag yow en tant que responsable bëgg discours yi ni mel li nga xamante ni les bojo sax rus nañ di ko wax nga koy tenir ci temps ci antenne télé bëgg na nag yoon du wax ci yow yoon du def ci yow jàpp naa ne loolu wax dëgg yàlla
état bu responsable dëgg-dëgg du taxawaay bi nga xamante ni moom lañ bëgg. Encore une fois bëgguñu jàpp bëgguñu tëj bëgguñu nangam mais nag nañ xam itam ne liberté doomu aadama dañ ko war a respecté yow mi toog ñu convoqué la ci yoon nga ne sa liberté dañ ko war a respecté pourtant moo ne boo bàyyi woon xel respect liberté amaana kaddu ya nga yëkkate ba tax ñëw wala doo fa doon yegg si te nag pourtant ñi door toog de ku nekk xam na ne bu dee wax dëgg yàlla critique képp jàpp naa ne maîtriser nañ ko yàgg nañ ko tàmm nañ ko toujours danaa koy faral di wax que ne ñiy critiquer nañ bàyyi xel ne ñu ngi yàq Ousmane Sonko wala boog sax yàq dañ ko avant que mu yegg si au pouvoir yàgg na daanaa wax ne Ousmane li ma métti rek mooy balaa moo yegg si au pouvoir du doonati Ousmane bi départ doon 2016 ak 17 parce que Ousmane buñ ko sañ a waxee moo bi bu dee du 10 ba ëpp léegi dafa tërkis xam nga boo nekkee ci daara yor ay xale di leen jàngal dina am xale boo xam ne bu dee saa bu defee déli rek nga jàpp dóor bu deful dara sax nga jàpp dóor dina dem bis dina def lu doy waar lu jar dóor mais da nga koy dóor nga yëg ne dóor yi safa ko dara Ousmane foofu la toll ak li nga xam ne moo di langue politique maanaam dañ ko di critique di ko critiquer bu dee Bougane wala keneen ak keneen bi ñuy commencé opposé Ousmane Sonko ak Cheikh Yérim ak ñu ni mel biñ koy commencé opposé Cheikh Yérim Ousmane Sonko yegg seegul au pouvoir xam nga ki yegg seegul woon au pouvoir nga koy critiquer kooku bu yegg see au pouvoir say critique wax dëgg yàlla day jafe loolu mu doon loo xamante ni lu am place ci xolam la wala ba itam lu muy jël en compte la dëgg-dëgg moo tax toujours critique yi ñuy def nañ koy teg ci lu objectif loo xam ne lu tegu ci xam-xam la sànq itam ma jeexalee ci maa ngi gis ku mel ni Y'en a marre di def ñoom itam conférence de presse voilà taxaw ci sujet yooyu mais pour man niveau bi dafa wàcc trop parce que yaa caat laa si doon dégg ak fi muy waxee que ne dañu digoon ne buñ toogee justice bi du fi nekk di jàpp du te gis nañ ñu convoqué ku mel ni Bougane Gueye Dany jàpp nangam voilà wax ne dañoo woote woon assise de la justice wala comme ça mais intellectuellement jàppoon naa ne caat niveau am weesu na foofu parce que la ñu jëlee assises yi mais Ousmane Sonko mënu ko appliquer ministre de la justice actuelle mënu ko appliquer Bassirou Diomaye Diakhar Faye mënu ko appliquer lan mooy tax ñu mën ko appliquer mooy loolu dañ koy yóbbu assemblée nationale député yi voté ko ñu modifier li nga xam ne moo di loi ak itam article yi fi nekkoon parce que article 80 est-ce que Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko créé wala déet non ak yeneen yi nga xamante ni moo fi nekk jàpp naa ne yooyu wax dëgg yàlla booy def critique bi du mu bëgg rek ñu koy teg ci yéen Y'en a marre yéen a ngeen ne tekk waxu leen boobu léegi waxu leen après nga bëgg sukkandiku ci ñi lay wax loolu pour nga jóg wax loolu day jur wax pour wax critique pour critique te foofu nag li muy jur mooy la waaja waxoon waaji dafa toog këram saa bu xëyee rek ne oh safaraa ngi tàkk sama kër ngi tàkk gaa yëpp daw génn bu ñëwee muy leen dama leen di nax un jour kër gay tàkk mu yooxu gaa yëpp toog seen kër yi ne dafa ñuy nax comme nam ko defee woon kër ga tàkk ba jeex dama jàpp nag Y'en a marre ñoom itam nañ bañ a tàbbi foofu donte la nag changement bi am ci àdduna il fallait que ñoom itam ñu comprendre ko les hommes politiques nañ ni ma ko yàgg waxee dañoo war a comprendre que ne askan bi dañ leen jiitu devance c'est-à-dire que bu njëkk ba homme politique yi dañoo ëppoon xam-xam li nga xamante ni moo di population bi ci wàllum politique mais jamono bi askan bi ñoo ëpp xam-xam ci wàllu politique ñi nga xamante ni moo di les hommes politiques mais ba tey Y'en a marre loolu moo leen dal maanaam bu njëkk ba Y'en a marre ak itam façon activisme bañ doon def ak activiste ci boppam dafa am lu mu doon signifier mais léegi ñëpp ay activiste lañ parce que information yi ñëpp koy jotandoor ñëpp am niveau d'analyse ñëpp yem niveau d'information li am solo dëgg-dëgg rek mooy nga fexe ba acte yi ngay posé critique bi ngay def na doon loo xamante ni lu objectif la bañ a tegu ci noppi naa lu yàgg gars yi may laaj pourquoi waxoo te man jàpp naa ne maa porté ñii seen combat bañ yegg si au pouvoir régime bi yegg si nii kenn rek moo la mën a wax ne ma porté seen combat bañ yegg si mooy askanu Sénégal mais du organisation du benn société civile yaa xam parce que ku mu ci mënta doon position ba mëntoon a taxawee même bu doonoon lu favorable ak yi nga xamante ni moo di Ousmane Sonko même bu doonoon lu favorable ak Pastef xam nga bu baax a baax que ne tolloon nañ foo xamante ni ak Sénégal yi du Y'en a marre mooy toog ne wateel leen Pastef sax Sénégal yi wateel leen du benn xalif généraux ci Sénégal mooy toog ne wateel leen Pastef parce que dañ ma bëgg wala nangam sangam mais gis nga ne contraire ba moo ci am ñu bëree bëri ñu leen ëpp tur sax joxe nañ ordre wala boog itam joxe nañ kaddu gu ëpp ñoom gi nga xam ne amoon nañ ko mais teewul askan bi dañ leen dévier def li nga xam ne moo di changement bi ñu bëggoon kon jàpp naa ne kon ñooñu boo yegsee bu ñu yegsee au pouvoir critique bi ngay def jëmale ko ci ñoom boo bëggee mu doon loo xam ne lu objectif la waaye itam ñoom seen bopp ñu jël ko en compte da ngay fexe ba teg ko ci loo xamante ni lu jot la c'est-à-dire que jarul ñu yàkkamti lenn parce que li ci suñ kanam jàpp naa ne bëri na bëri waaye goo xamante ni débat bi dinañ ci gën a soxla ñu mel ni Y'en a marre soxla si ñeneen ak ñeneen kon ñooñu kon bu ñu perte seen crédibilité laataaka ñu yegsi ci période yooyu période bii daal les hommes politiques peut-être ñoo soxla di dajaloo comme mbalit pour ñu mën leen war leen mën a tuuri ci ñoo xamante ni dina gën a yomb gën a gaaw gën a facile ci ñi nga xam ñoo fi nekk période boobu nag ku dof lu bu dugg ci saako mbalit boobu buñ leen di tuuri waale yow da nga ci bokkaale te loolu jàpp naa ne doonul loo xamante ni lu am solo la ma jeexalee ko nag ci ngeen jéggal ma benn sortie boo xamante ni gis nañ mu def polémique lool ci fan yi donte la ci ëpp début à la fin ñun bëgguñ ci woon sax di wax mu di Cheikh Ahmed Tidiane Ndao donte la xam nañ ko tuuti ci ay waxtaan yoo xam ne daan nañ ko déglu ci moom mais njuumte loo xamante ni defati na ko ci li nga xamante ni moo di sortie bi mu jëmale ci Ousmane Sonko buñ ko sañ a waxee noonu parce que jàpp naa ne nag irresponsabilité mu ngi yem ci ñu jàngal la ne nangam boo ko tuddee mën nañ la si toppee diffamation tax nga ne dinaa wax junju te duñ ma
daal mën a topp ci yoon parce que bu dee da nga jàpp ne tudd turu parti mooy war a mën tax ñu toppale ci yoon wala tudd turu ay nit mooy tax ñu yóbbale ci yoon jàpp naa ne boo dee oustaz di imam maanaam yow sa yoon wala boog itam sa ki lay topp ci yoon waroo ko bàyyi xel ci ki lay plainte wala boog itam ki nga xamante ni daf lay yóbbu ci justice bii ñu am mais yow fi ngay war a bàyyi xel mooy sa kaddu gi ngay yëkkati intention ba xamal ne kii noté say fen ak say dëgg mooy suñu borom tabaaraka wa taala même boo tuddul Pastef sa xol sa lamañ yàlla xam na sa xol lan moo ca nekk waaye itam même boo tuddul Ousmane Sonko yàlla xam na kan ngay waxal kon jàpp naa ne kon buñ demee ba imam ak oustaz maanaam war di ragal ku koy yóbbu ci yoon ci diffamation ba tax muy éviter di tudd tur te fekk la muy wax moom sóoru ci yàlla jàpp naa rek loolu rek d'abord benn avole boo xamante ni firndeel na ko ne yow sukkandiku woo ci loo xamante ni tere borom bi la te nag fen moom borom bee ko njëkk tere muy beneen bi li mu jot a avancé ci tarixa beeg ki dagg ci tarixa beeg ki kurusam dagg wala comme ça duñ ci avancé ñun ñii di wax ay tijaan lañ waaw bu baax a baax a baax a baax ak ñeneen ak ñeneen nuñ ko xamee tey rek am na ko ma koy tooñee que ne ko mbaa jënd go woon carte Pastef mu ne ma non ma ne ko ok alhamdulilah parce que boo bëggee ne carte Pastef wala boog itam bokk biir Pastef mooy dog loo nit yi nga xam ne moo di tarixa wax dëgg yàlla kaddu gi naqari na képp koo xamante ni ab tijaan nga waaw bu ma ko sañ a waxee noonu man de personnellement waxuma naqari na ma politiquement de mais naqari na ma ci li nga xamante ni moo di en tant que tijaan ma dégg lu mel noonu nit te askanale ko tarixa bi nga xamante ni ci laa bokk te nag mu gën a avancé dafaatu beneen jumte alxuraan de lim ñu wax mooy wax budullah wala tusriku bi shay'an wa bil walidayni ihsan mais ñu gis benn tijaan boo xamante ni donte le nee na borom xam-xam la jàng na mais mu ngi xiirtal nit ñi kii ngir que ñu dëddu seen i waajur topp seen ay sëriñ jàpp naa nag loolu contre benn leader politique boo xamante ni yaa ngi ànd ak moom wala boog tam nit ñaa ngi ànd ak moom bu taxee nga wàcc ci bassesse boobu waaye itam contre waxu alxuraan foofu ñun loolu daf ñuy dépassé niveau boobu parce que foofu moom duñ la waxati ci mbirum tarixa mais en tant que julit bu mën a toog maanaam di révoqué waat li nga xamante ni moo di waxu suñu borom tabaaraka wa taala te pourtant moo ne Cheikh Omar Diagne tey ak attaques yi lu mu doon bëri leen la waxoon suñ ay mbindu mag nañ ko xoolaat mais gis nañ tey koo xamante ni imam lay tuddee boppam mais moom delloo si waat na waxu suñu borom ba mu waxoon ne nañ di jiital li nga xamante ni moo di suñu ay wayjur moom nee na non nañ jiital suñu ay sëriñ doo ko topp li nga xam ne moo di wayjur yi te nag boo dee jaawale ki nga xamante ni moo di sa kilifa ci wàllu politique ak sa kilifa ci wàllu diine jàpp naa ne loolu ki toll ci niveau boobu beneen affaire la maanaam jàpp ne ki nga xamante ni dafa bokk ci parti boobu amaana moom dafa war a dog parce que ñi mu seqal mbir moom wala boog tam ñi jiite mbir moomu dañoo doon ñoo xamante ni ñu contour tarixa boobu lañ mbir mi doy na waar lool tarixa bi de ñun ñi ngi ñaan toujours bokk ci waaw parce que loolu la ñuy bëgg moom nag amaana moom bu dee ne bokk na ci ba xam ne moom am na information bu baax a baax que ne moom bokk na ci wutee nag suñu mag ñi nga xamante ni ñoom ba bi ñuy sàngu suuf dañu doon naan yar nañ doon ay talibé seex dëgg jàpp naa ne ñi nga xam ne ñoo ko doon défendre bi ñu ko tegee loxo te sukkandiku woon ci ne dañuy sàmm pas-pasu mag ñi wala boog itam sàmm pas-pas wala boog itam aar ndonoy nangam sangam jàpp naa ne war nañoo taxaw ci kàddum yi li ci seen responsabilité ñu fexe ba génnee ko ci ñu xam bu baax a baax que ne bu amee combat politique yenn yoo xamante ni bëgg nañ ko mëne nañ ci seppi tarixa yi tegee fële xam ne yàpp naa ne moom doon na lool ku suufe lool ci li nga xamante ni moo di projet boobu wala boog itam gëm-gëm bi Sénégal bi war a am mu fexe ba di ko ràññeleel wala boog itam nangam sangam maa ngi sant bu baax a baax nag tey Hadj Malick waaw moom daf ma seetaan tey directement du jar muy connecté wu du jar muy def dara dafa toog ni dama xool bët ak bët waaye itam Habib moo nekkoon tey ci technique bi Modou Sénégal waaw Modou Sénégal waaw du ñàkk gaa yi xam ko Modou Sénégal moom itam direct la may xoolaan fayul connexion deful dara jaajëfal nañ ñëpp ñu doon bàyyi xel bu baax a baax jéegalooti bu baax a baax bu amee ay njumte yoo xam ne am na ci nekkul suñu yéene bi mooy lépp rafet sàkku itam ngeen gën abonné activé itam seen cloche de notification jox leen dig daje ëllëg ci beneen jotaay jaageen jëf